أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant bu baax ci jotaay bi waaye ñun ñëpp nu maasee teewlu ak cant ku wér ci nun te dëggu cant goo xam ne amatu ko àpp cant goo xam day fees lépp rek lu yàlla sàkk kama yambagi li jalaalihi wa li azimi sultaanihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi nu di ko sant moom sunu borom tabaraka wa taala ci mboolem xéewal yi nga xam ne xéewale na ko sunu sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu di ko sant adada maalumaatihi subhanahu wa taala di ko sant cant goo xam ne mooy cant ga yelloog jëmmam ja te muy cantu boppam nga nga xam ne moom rek moo xam la yelloog jëmmam ba mën a sant jëmmam ju sell jooje wa ma qadarullah xaq qadrihi ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci xéewal yi nga xam ne moom la xéewale sunu sëriñ bi te mu sàkku ci noonu sant de ko suñu borom ci bis bi di ko sant bu baax itam moom suñu borom ci tawfeex ji ñu defal ci xéewale nu sëriñ bu mag bii nu bokk ci njabootam di ñaan yàlla mu gën ñoo booleeg sëriñ bi te dara bañ noo teqaleeg moom te nu maase di dox ci njubug sëriñ bi ci ak bëggam ak la gën a wér ci njubam gi dara bañ noo fàbbi dara bañ noo yàqal dara bañ xajamal sunu dox ak sunuy xel ak sunu ruux dara jë Sëñ Tuubaa kaddu yi cant rekk lay doon ginnaaw bi nu sant yàlla ci ni nu ko sëñ bi digalee nag yéen it maa ngi leen di sant bu baax a baax mboolem daayira Ansaarul Xadim yépp ñoo ngi leen di sant cant gu rëy rawatina ñi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bi bàyyi lu bare am ci ñoo xam ne daanañ amoon ay dal am ñoo xam ne bokk nañ ci ay daayira yu leen tënk waaye loolu lépp ñu bàyyi ko ñëw àndal noonu jataay bi loolu nag ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax di ñaan yàlla mu fay leen ci daayira bi li sëñ Babacar ñoom ñi doon leeral léegi lu am solo la te mooy ñaari bànqaas yi nga xam ne ñun ci lañuy liggéeyee muy xidma ansaar xidma ak ansaar nasiha benn bi jëm ci wàllu tasaare xam-xam benn bi jëm ci wàllu xidma rek xidmaal jaam ñi wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma banqaas yooyu nag daayira bépp ñoo maase daa mel nekk seen ginnaaw yeneen daayira yëpp ñoo maase nekk seen ginnaaw weer wu ne li ñuy barkeeloo ñoom ci lañuy doxal li ñuy doxal waaye nag ñu xam ne liggéey bu rëy la bu am solo la boo xam ni képp koo xam ne barkeeloo nga ci dara day bis dana ñëw nga xam ne day defoon nga ko fu ko mat waaw ndax ñaar yooyu rek mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa loolu rek la fi bàyyi ku bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ci ñaar yi rek nga koy liggéeyal te mooy wàllu xidma bi ak wàllu nasiha summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fil kuffaari loolu la Sëñ Tuubaa waxal rawatina nag banqaas bii nga xam ngeen taxawal te mooy maktabu daxawa bi nga xam ne moom da ko mat ku ne xam na ne fi mu ne nii ñu bari umpale nañ xam nga doomu aadama ki ko bëgg dimbali dëgg-dëgg la jiitu ca ndimbal li mooy dimbali xelam bam xam dëgg te
te man caa nekk dëgg googu nag di ko leeral lu mënta ñàkk la boo gisee suñu borom sàkk ay yonent yónni leen ba adduna soo ba léegi mu yónni ay yonent ba fi yonent yi jógee it muy waajal ay nit mu jëddi doona di leen yebal mooy daa mënta ñàkk ñoo xam ne ñooy leeral yoonu njub gi nga xam ne moom la fi suñu borom bàyyee moom la suñu borom wàccee ci kaw suuf xam ngeen ne suñu borom bi mu ne dinaa sàkk doomu aadama malayka yépp dañ ne ko loolu moom bu amee ñoom danañ fa yàq-yàq gu rëy rëy suñu borom ne yéen xam naa lu ngeen xamut daal di sàkk doomu aadama jox ko cër bu rëy jox ko gëdd gu rëy ci biir mbindeef yi yemul ci loolu bi mu nu fi wàccee mu ne nu kat dinaa leen dimbalee sama njub waxtu wu ne dinaa leen ko wàcceel li feeg yéen a ngi koy topp nag du ngeen réer mukk waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoo mu ko mel ne seytaane ak iblis ak i sëtam ak ñim ngemb seen yitte mooy nun buñ jaar ca njub googee moo tax nag ñi ñuy leeral fi ñu war a teg seen tànk te wér loolu moom dara da ko mënta fay ci kaw suuf liggéey bi gën a kawe itam mooy liggéeyal yàlla ci wet googu mooy xam li wér te di ko léebére nit ñi ko jëfe seen bopp danañ ko maanaam ñoo koy jariñoo ku ko jëfe wutit moom yow wàcc nga moo tax Sëñ Tuubaa itam loolu dong moo doon mën naa ne yitteem ci kaw suuf te mooy gindi nit ñi dimbali seeni xel ak seeni xol ak seeni jëmm jàngal ñu itam njubug yonente ba sallallahu alayhi wa sallam xalaat yoonam ba mu leer naññi waaye niñ ko xamee rek seytaane moom waxtu wane day defub liggéeyam ginnaaw yonente yu njëkk yi ku fi masaa jógee diir bu gàtt mu xajamal da nga fi indi woon ba yàlla yónni keneen noonu it la def ci awliyaaw yi ak am bi mujaddidoon yi ba tax na kon nun xëy na sunu xam-xam demewut noonu sunu kattan demewut noonu sunu man-man demewut noonu waaye piis sax dañuy wax ne ci sot la bokk fi leen jotaa man daal buñ ko xeeb am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ni da yàgg sóobu ci yoonu yàlla def fatxoom yéex ba mu dem ba nar a tàyyeel nar a dàcc waaye nee na benn bis la toog ci benn bërëb gis gunóor boo xam ni dafa am lu mu yanu bu ñëwee ba bëgg koo yéegal ci garab gi loola daanu mu wàccaat jëlaat ko bëgg koo yéegalaat mu daanu mu di ko seetaan daanaka ba fajar gunóor bi di wàcce ko yéeg ngir bëgg a yéegal loolee mu yanu ca fajar nag nee na ca la am tawfeex yi man ko gàddu ba ca biir fa paxam moom mu jëmoon mu xam ne nag kon yitte maanaam mooy tax a àgg fa nga jëm maanaam nit ki faw mu amul dogu faw mu am pas-pas faw mu am yitte faw mu am ak dëgër itam ci lim ne jamono ji gis nga ñu bari dañuy sóobu ñaari fan ñett nga gis ñu taxaw dina waxoon naa ko fii daaw suñu ànd bi ànd la ci yàlla àndunu ngir mbirum adduna mbirum dara boole woon lu may yàlla rek am nu boole te ñuy dakk Sëñ Tuubaa ñuy dakk yàlla fi moom loolu nag mi ngi mel ne ànd jëm fi bërëb rek dugg ci oto ni ma ko misaale woon am na ñoo xam ne ci yoon wala ñuy wàcc am na ñoo xam ne ginnaaw yéen a bokk fu ngeen jëm da ngeen dem ba àgg fa ngeen bokk jëm kon maa ngi doon wax ne liggéey bii nga xam ne taxawal nañ ko na ci ñëpp jàpp waaw fan yi bi ñuy jub màggal gi man moo taxaw a xajamal sax sama màggal dama yër ñaari téere yoo xam ne mooy subuhaat yi waa Rawdu Rayaahiin mool ñu ci leeral ay lënt yoo xam ne ay bindkat dañ ko def lu mat juróom benn téere lañ jukki yoo xam ne ñoom ci réew mi lañ dëkk man sax ci dama da wax ne Sëñ Tuubaa kenn bañu ko jàpp loolu laa jàppoon moom waaye bi ma yëree téere yi tam na sikk sakk waaw ñii moom umpale woon Sëñ Tuubaa xam naa moom te li tax ñuy wax lënt yu mel noonu nga xam ne day mel ne ak jublu da ci am man Sëñ Tuubaa ni mu leeree ak ni mu wéree ak ni mu selle ak moom ni mu baaxee woon nga xam ne yéene wut kenn ab sabaan xam nga ku mën a maanaam jug ngir lëntal mbiram kooka da nga du xam lu tax ak lu war a tax rek nga du xam nga bu dee tubaab yi ku mel ne ñoom Paul Marty ñoom ñi moom mën nga xam seen mbir ñi ay tubaab lañ ñoo xam ne daa am lu ñu bëgg ci réew mi te sëñ bi am moom it mashru am boo xam ne wuute na ak seen bos ñooñu mën nga leen dégg waaye ñi nga xam ne ay jullit lañ di suñuy mbokki jullit ci réew mi di ñu bokk lépp ci réew mi ñooñu war ñoo mën a xajamal war ñu war a lëntal waaye ba léegi ñi ngi bind di wax yoo xam ni dañuy baamu rek la Paul Marty ñoom waxoon loolu nag kon murid yi am nañ liggéey bu rëy
alal yii ñuy dajale nii ci màggal yi am na solo waaye liggéey yii nii mooy li gën a gërëm loo Sëñ Tuubaa kon daayira bépp ansaar yëpp sëñ Mouhamed yi daal di sëñ Abdou maanaam moom du naka jëkk doxin wi ñuy dox mooy mooy dox yoonu borom daal moo te woowee nga xam ne moom sase ak teg kenn dara loolu moom dañ koy moytu suñ kem kattan borom daal moo te mosu ko nangu sase ak teg kenn dara ak laaj waaye nag képp koo xam ni mën nga barkeelu ci liggéey boobu nga di ci barkeelu sa kem kattan fu sa kem kattan doon rek rawatina ñi nga xam ne ñu am nañ lu ñuy yëngoo am na ñoom buntu sax boo xam ne dañ ñoom ci xidma boo xam ne képp koo xam ne am nga bagage boo xam ne sax soxlaatoo ko nga mën ko def ci waqf bi waqf moom mbirum boppam la moo xam ne bokkut ak xidma bi bokkut ak ansaar nasiha nga xam ne moom yitteem mooy taxawal loo xam ne de liggéey yi dana mën a wéy kon loolu moo doon tàmbali bi noo xam ne liggéey yu am solo la yéen ñi ci nekk it noo ngi leen di ndokkeel ndax gis nañ yitte ji nga xam ne moom ngeen ci def waaw ak waa daayira bépp rek boo dem daayira yi yëpp nañ leen di sant di leen gërëm di ko jaare ci Cheikh Ibrahim sama rakk ji nga xam ne moom moo jiite liggéey bépp te di ko doxalin wu rafet ñu koy sant bu baax ci doxalin bi ak nose gi nga xam ne moom la nose lépp Cheikh Ibrahima yàgg naa ko sànni xeer ak a tooñ waaye moom nose mbir ak lijjanti ko moom yàlla defal na ko ci tawfeex loolu nag yàlla na yàgg te yàlla na ko yàlla nangu di siyaar itam sunu mbokki teel bi nga xam ne ñu dëkk ci dëkk bi ñëw ànd ak noonu jataay bi ak màggal gi ndax kenn ku ne mënoon na ko defee bërëbam waaye ñu tànn ñëw ànd ko noonu si Abdou Khoudoss ak mboolem mbokki teel bi yëpp rek ginnaaw loolu kon soññee bi daanaka du xam naa du doon lu yàgg man daal li ma leen di dénk mooy nu xam ne adduna lu gàtt la te amul solo te taxul woon a jóg Sëñ Tuubaa itam fa am solo mooy fële nu jëm kenn ku ne ci nun na ko waajal te xam ne dund gi dafa gàtt lool te jeex na ba noppi waajal sa ëllëg nag ni nga koy defee mooy kenn ku ne ci nun am na yoon woo xam ni ci la ñu maase tege yoon woowu nu sàmm ko yoon woowu moo lay booleeg sa borom tabaaraka wa taala mooy rataxal sa digganteeg sa borom moo lay may ngërëmul yàlla itam yoon woowu mooy bis bi kenn ku ne war na am programme ci jaamu yàlla war na am anam gu muy jaamu yàlla la ci jiitu mooy wirdul maaxuus bii nu di ko def ndigalul Sëñ Tuubaa la wirdul maaxuus nun biñ ci def muy kaamil bii nga xam ne moo ci gën a mag te dajale mboolem yi ci des yëpp la ca ne mi ngi ci kaamil boobu ñeent fukki minute daanaka du ko ëpp ku yeex ba yeex doo ëpp waxtu nag suba ngoon loolu du dara ci sa waxtu ci li ngay jox yàlla te la cay dikkal maanaam yow mënoo ko xayma ba xam ko mënoo ko xalaatit ba xam ko li muy liggéey ci sa biir it mënoo ko xam ma yow ba tax na kon wirdul maaxuus boobu bis bi moom yow na nga ko fonk te di ko jox xàqam di ko defee ak teggin yi nga xam ne moom la yelloon te teggin yi moom mën nañ ne jeexit ñëpp ci teggin yi la ne te mooy ginnaaw boo teewloo sëriñ bu mag bi ba tàmbali wird wi nga toog benn bërëb jublu penku def ko ci laab bu dul jigéen ju toll ci ngant moom mën na ko def ci ngantam loole waaye bu toll ci ngant wala muy góor moom man day boo dee jàpp day jàpp boo dee sangu toog benn bërëb jublu penku bañ ko boole dara bañ a diglu dara am ñoo xam ne dañuy bëgg a diglu ay son ak yooyu ngir mën a teewlu waaye teewlu kenn du ko amee ci diglu dara teewlu dëgg-dëgg moom da ngay bàyyi sa xel nii rek mu féex maanaam nga toog sa xel nga jéem ko aj ci sëriñ bu mag bi loolu moo ci ëpp solo boo ko mënta def nga fexe ba maanaam saa yu xalaat bi nar a jëm feneen nga fàbbi ko indiwaat ko boo teewluwul dara itam del def wirdu bi noonu rek te toog bu yàggee dana ñëw teewlu moom lu maanaam day ñëw maa ngi koy wax démb suñu mbokk yi barki dem Sëñ Fallu ñoom ñi di leen wax ne fi mu ne adduna bi mu kawnu bi moom mënoo teqali ko moom yi nga xam ne maanaam ñooy teew sa xel li ngay def mooy fexe ba lépp di la fàttali yàlla lenn lu ne boo ko delloo ci yàlla rek boo ko lëkkaleeg suñu borom tabaaraka wa taala rek fi ne loolu génnoo suñu borom tabaaraka wa taala bu fekkee mbooleem lu mën a rot ci sa xel ak ci sa xol dalay fàttali yàlla
loola yow génnoo suñu borom ba tax na teewlu moom des koy jéem ba keroog muy ñëw ba keroog ngay àgg nag ci doo mën a teewlu leneen lu ma yàlla jëmmi wërdu yi daal anam gi ñu ko defee ak teggin yi gis naa lu am solo la moom boo mënta teew di del def rek toogal benn bërëb def ko nii jóg dem doxi say soxla mën nga ko def sax njëkk ñu julli suba kurus jërul sax fu ñu la gis nga yor kurus bi def nga noonu comme sama classe yi nga xam ne moom loolu mën naa gisal mën na ci tax wala leneen waaye yow def ko ci sa néeg dégg nga alquran itam murit bu ne da ko war di jàng ci bis bi Sëñ Tuubaa moo wax ne kullu muridin bi yaluusu fali yu dim tilaawatan li xayri dikrin xadru si donte benn rubu nga man wala benn sumun wala benn xisb wala benn xët sax dee ko jàng ci bis bi loolu mën na laa bañ a jëlal fukki minute xasida yi itam am na dog boo xam ne moom ñun ñëpp yor nan ko dog boobu itam nu fonk ko bi seen ñu koy jàng di ko def comme ni ñu koy defee wërd bi ak askar yi nga xam ne kenn ku ne xëy na am na askar yu ñu la tànnal askar yooyu it nga di ko defee noonu loolu lépp mën naa bañ a jël ñaari waxtu fi ne ci bis bi ci suba gee ngoon gi loolu nag lu mat a fonk la ndax zikr moom mooy buntu sunu borom tabaraka wa taala wa alam bi anna zikra quutul qalbi da Sëñ Tuubaa waxoon maanaam dundub ruux mooy zikr mooy tudd yàlla moo tax alquran waxtu day wax ne na bari uzkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina allaha kathiran maanaam waxtu day wax ne na bari kon loolu mënta ñàkk waaye zikr itam maanaam li nga ci def ci suba gi ak ci ngoon gi maanaam bala nga xëy sa kër ak boo delsee ci kër gi war nga am ñaari jataay yoo xam ne ci zikr boobu rek lay doon moo am muy wërd bi ak xasida yi ak dog yi nga xam ne moom ngeen yor waaye nag liggéey it mënta ñàkk kenn ku ne na am liggéey te bañ a sukkandiku ci keneen ku may moom ku dul yàlla nun ñii maag Cheikh Ibrahima ku ne am nga métier moo xam ne boo xëyee da nga cee dem liggéey yi moo tax dox bi it noonu la boo dem leen àndal ñëpp kenn ku ne na wut métier di ca yëngu ndax métier kat lu am solo la fi ne yonente yi fi ne kenn ku ne am nga sa métier bopp Seydina Nuux gis nga ab ministre la woon moo yett gaalam bu rëy ko gay Seydina Isa gis nga ab médecin la woon Seydina Ibrahim xam nga ab tabaxkat la woon maçon la woon moo tabax Kaaba ga Seydina Idrissa moo njëkk a ñaw muy dem rek maanaam ñoom yonent yi kenn ku ne am nga sa métier bopp Seydina Muhammad moom commerce na sallallahu alayhi wa sallam dégg nga sàmm moom yonent yépp ko def moo tax métier moom kenn ku ne ko am jéem a dunde saw ñaq ndax kat fi ne li ngay dunde daa am jeexit ci sa dox jëm ci yàlla boo du dunde lu lew mënoo jaamu lu yàlla nangu mënoo ñaanit lu yàlla nangu yonente yi sax suñu borom da wax ne kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan nga xam ne jëfandikoo lu lew daa am laale ak jëfu yiw te wa amalu saalihan foofu dañuy tàmbale ba keroog ngay nekk nag ab saalix jëf ju yiw bu yàggee da ngay nekk nag yow ab saalix mooy ku yiw ku baax nitu yàlla wa alxiqni bis saalixiina kon kenn ku ne itam war naa am mécc moo xam ni boo xëyee ba def say awraad ak yow nga dem ca mécc ma nag mécc ma itam lam laaj nga jox ko bu fekkee da ngaa séq ak ñoom ay waxtu yooyu nga jox leen ko bu mat sëkk bañ cee dugal leneen am na ñoo xam ni boole nañ ci kaamil bi wirdul xaatim ñoo ñit bu tisbaar jotee bu fekkee ne fa ngay liggéeyee duñ ko bañ nga def sab xaatim du mu ëpp juróomi minute moom daanaka bu timis maanaam bu ginnaaw timis ak ginnaaw géej nga def ko ndax loolu noonu la ko sëñ bi waxee ñi ko ci boolewut moom loolu moom duñ ko ci waaye nag bëccëg biit waxoon naa ne kenn ku ne war na am xidma bu mu defal ko yàlla xidma mooy lépp loo mën a def rek lu am njariñ nga def ko te yàlla rek a tax nga bañ caa wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg du itam defub xaalis fi ne tey fekk garab koo xam ne dañ ko gëj a suuxat nga suuxat ko maanaam xidma bu rëy ngi noonu garab yi dañuy dund ne noonu dégg nga maa ngi doon nettali waaju baax joo xam ni bi mu faatoo ñu gis ko mu wax ne moom maanaam jëfam yu bari yum yaakaaroon daanaka amut man du lu am solo ndakate amul xiima daal mën naa rëy ci bëti nit ñi waaye du am solo xam nga waaye nee na
bidon bu mu yoroon doon ci jëfandikoo ba romb ak garab rek naa ko fi sotti fekk garab gi gëj nañ cee sotti ndox nee na loolu daanaka mooy di ko musal tax jëf yi Sëñ Tuubaa dégg naa daana wax ne yowmal xiyaam fi ne la lay tax nga mucc li ci ëpp jëf ju tuuti lay doon joo amutoon joo xeeboon lay doon ba tax na xit mooy lépp loo mën a def rek te yàlla rek tax mën nga ko defal sa mbokki jegeñaale mën nga ko defal sa mbokki taalibe mën ko defal sa mbokki jullit mën ko defal sax koo xam ne du ab jullit day doomu aadama rek wala mën naa bañ a nekk sax doomu aadama mala yeeg garab yeeg lépp loo mën a defal dara nga defal ko te yàlla tax murit foofu lay ne xam nga murit mooy koo xam ne moom day jàmmug lépp day jàmmug nature bi te nga jàmmoog mbindeef yépp du am jafe-jafe kenn moo tax nag nu nekk ci société boo xam ne nekk fi murit moom yombut ndax murit moom ci misaal murit du sikk kenn du gis sikki kenn murit sikki boppam lay gis moo tax Sëñ Tuubaa dara àgg sax da wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad nit ñi buñ lay xas sax yow bul tontu te bul tontu kenn xam nga loolu yombut moo tax nekk murit yombut moom waaye nuy jéem rek doomu aadama la waaye li fii ngay am tawféexi sag murit di gën a wér di gën a dëggu melo yu murit saadix di gën a jëmbatu ci sa biir loola doo xëy rek mu ñëw da ngay dox ba keroog ngay àgg ca waaw kon loola maa ngi koy dénk sama bopp di leen ko dénk bu ko defee nag ni ma ko waxee kenn ku ne bis bi war naa am xidma bu mu def mooy donte da nga fekk luy lore ci mbedd mi nga àndale ko wala jàkka ji nga dendal nga baleel leen ko ci misaal di leen baleel jàkka ji wala fi ñuy dayira nga baleel leen ko wala ñuy dayira nga séddale café gi yooyu mooy xidma mooy lu mu tuut rek wala ku nekk hôpital nga seeti ko wax ak moom wala koo xam daa nekk ci jafe-jafe nii nga waxtaan ak moom ba xelam del si yu demee noonu loolu mooy xidma nag kon lu yomb la waaye nag lu am jeexit la te am njariñ te ci murit la bokk bu ko defee nag kon loolu rek mooy dénkaan bi nu boole kook nag mooy ci Sëñ Tuubaa te xam ne Sëñ Tuubaa moom nun mooy sunu bunt moom la nu yàlla maanaam tawfeexal amuñu keneen daal amuñu leneen itam képp koo xam ne mi ngi jéem a xajamal suñu digg ak sëñ bi wala mu ciy waxit kooku li gën mooy bañ a diglu yu mel noonu jamono yi yooyu xam nga yonte boo xoon na ne mujjug jamono nit dana xëy dib jullit gontu dib yéefar dana gontu dib jullit balaa guddigee jeex mu dib yéefar te loolu agsi nañ ci boo def loo jot diglu ko da nga diglu koo xam dana lay indi lay xajam yoo xam ni yow mënoo koo tontu te dana lay indi lay sikk sakk te sikk moom li fi yaa ngi koy def te dox bi daa gaaw adduna sëñ bi jeex na ba noppi dund gi jeex na boo fi nekkee sikk sakk tàmbaliwaat di jéem a xool lu gën a wér di maanaam di lijjantiwaat lu wér xam nga dund gaa ngi jeex te nun dañoo am lu wér ba noppi muy Sëñ Tuubaa moom kon nag nan mooy ci sëriñ bi mooy ci am njàngaleem mooy ci ak déggam ci diine te wëy nag léegi nag borom xam-xam yi ñu bàyyee leen nag moom sëñ Asan ñoom loolu yi nga xam ne mooy maktabu daawa bi si laaj yu ñëw moom li ma ko waxee moom loolu xeeti laaj yeeg lëntal yi ñu bàyyi leen ko ñoom ñu di ko gëstu borom xam mën naa jëflante yooyu ñu gëstu ko di ca tontu loolu nag lu ci am solo da fan yi rek maa ngi wax sëñ Lamat yaakaar naa moom ma doon laaj ne ma daa am ñoo xam dañ ko wax ne maanaam alquranul karim ji ñuy jàng nii di ko jàngal ñoo xam dañoo génn àdduna xam nga loolu duñ ko sax bàyyi xel noonu alquran moom dañ koy jàng fii ay junni lañ ci jàng ci ay kaamil waaye duñ bàyyi xel maanaam ne maanaam ko jàngal moom nekk ko fi maanaam loolu dañ ko weesu woon daal ndax jàng maanaam suñu sëriñ si nga xam ne moom la jàng moom la jamonoon teel xamaloon nañu ne mazahib yëpp dëppoo nañ ci ne alquran kuñ ko jàngal boo nekkee barsax yi dana àgg ci yow te loolu amul sikk moom lu wér la léegi nag jamono ji li xew mooy lu wax ñoon la maanaam fuy dalil bi ci alquran ak ci nangam ci fekk xam nga yonente bi fi ne maa nga wax sëñ Lamat Karam ma ne ko yonente bi ginnaaw daa wax wér na ne bu daa jullee nit dana jàng suratul fatiha loolu mazahib bi dul xëy na ngirum Malik am nañ ñu wax neneen nuñ koy defee waaye Saafi yi ak yeneen kii ñoom yoo xam ne yonente bi daa jàng fatiha moo tax ñoom jullee néew dañ ci jàng fatiha te néew bi faatu na ba noppi kon yonente bi ginnaaw jàng na fatiha loolu alquran la xam nga mi nga ko moo tax kon loolu mooy xeeti laaj yi nga xam ne moom yu mel noonu lu ñu ci amati mën nañ koy yónnee suñu mbokk yooyu ñoom ñu gëstu ko dellu ci téere yi ndax loolu lépp na ko xam wax nañ ci leeral na ko léegi noonu ñi nga xam ne nag nekkuñ ci maktab daawa moom ñu dummooy yooyu yëpp nag loolu lënt nag nga jéem koo leerlu nag moom ndax lënt moom ëpp naa fanaanoo benn bis
kon loolu mooy kaddu yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen sant di leen gërëm di leen xamal ne yoon waa ngi noonu moom nañ ci wéy rek te bañ ko wàcc yaakaar naa bu ñu demee yowmal qiyaam day ba fa kanam suñu borom tabaaraka wa taala jëf yi moom du neen te yàlla moom du sànk jëf waxoon na ne fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin sharran yara lu waay jëf di nga ko gis màggal Tuubaa gi ma des na cee gëme ne suñ borom moom du sànk jëf mukk waaw Sëñ Tuubaa daa jëfantuwut daa jëf daa jox yàlla léppam ci anam goo xam ni gu wër la te dëggu te booluwu ci benn noonu mu ko daa waxe maa xadaxtu rabbi fi ibadati aw kama qaala radiyallahu anhu nee na maanaam man suñu borom bi ma koy jaamu waruma ci jaamu gi waaye moom it bi may fay naxuma te ne loolu sax fii duñ ko fi xamee yéen yowmal qiyaam buñ fa demee foofee la ñuy xamee loolee ku gis ni yàlla def xoli nit ñi maanaam ak mboolem liy yàq lépp te teewul ak nit ñi ba léegi seen xol a ngi bëgg Sëñ Tuubaa waaw mbooloo mi barki dem bi ñuy génn Tuubaa maa ngi ko wax sëñ bi gis mbooloo moo xam ne kenn xamul luñ maanaam fuñ jóge sax ak kenn xamul lu ñuy dox ak lu ñuy wër di dox rek jëm ci biir mbett yi xam ne xamoo ñoom te kenn ku ne yaa ngi sa yëgi gi bopp loolu nag payuk suñu borom la suñu borom mooy jëfe noonu boo sellalee tey jëf te yàlla rek tax faw di nga dajeeg payuk suñu borom taala suñu borom du sànk jëf laa yudii'u ajra man ahsana amalan ajral muhsinina wax na ko ci kazalika najzil muhsinina wax na ko ba tey ci alxuraan suñu borom du sànk jëf mukk te lu waay def di nga ko gis bu dee lu baax lum néew moo xam sax yéene la joo yéene fi ne dana jay jeexital ci yow maanaam dara daa neelu ci kaw suuf yéene yi nga yéene sax lu mat a bàyyi xel la ndax yéene yooyu sax fi ne day jeexital ci sa dund la tax na jamono ji daal gis naa li gën mooy jéem a tënk sa bopp jihaadu nafsi dëgg fi ne nii mooy jéem a tënk sa bopp ci yu bare bare génne sa bopp it ci yu bare bare wut itam anamu goo xam ni maa ngi doon wax léegi anamu jaamu yàlla ci bis bi waaye loolu it nga am ci anam goo xam ni da nga ciy dogu te dara bañ la ko fàbbi bu ko dee itam nga xëy na mën ngaa bokk ci dayra mën ngaa kii waaye nag bul ànd ak ñoo xam ni dañoo am yeneen i xalaat ak yeneen i gis-gis garam place yi itam moom li gën mooy tokk xam naa maam yi bàyyi sëñ bi ndeysaan sama maam jooju dama daa wax dama daa jàng dama daa aye lu bari ay garam place waaye boo dama naa sëñ Abdou Ñaan moom daa kii waaye dem naa ba gis ni la ma waxoon lu wér la maanaam ay garam place yooyu day tardel nit bul geesu itam sa ginnaaw faw nit ñi di la sikk itam waaye njëlbeen gi moom faw nit ñi di la sikk kenn koo xam ne waxuñu la ay baat amut ndax nit ñi di am ñoo xam ne dañoo am jotug dañuy toog di wax rek ci nit ñi boo bokkee ci ñoom nag ca way tardé ñi ca ngay bokk mu mel jégal te doo jëriñu tey doo jëriñu ëllëg boo leen bañee geesu nag loolu li Sëñ Tuubaa wax wasbir ala sabbi wala tujib ahad da nga leen raw say maas te bis dana ñëw ñu rëccu ñoom yow nga nekk ci tawfeex bu ko dee itam am na loo xam ni moom lay jeexale mooy it nan xam ne nag nan gën a gëm yàlla te xam ne yàlla benn buur la waaw suñu yoon wi wax yi ñu dégg yu bare bari yoo xam ne day wax sëñ bi maanaam ci wax yoo xam ne day ëpp loolu moom doon bun ci bokk ndax loolu Sëñ Tuubaa diglewu ko te gërëmu ko itam ci yoonam wi du pëstéef itam du lu wér itam yàlla mooy yàlla rasulullahi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa yooyu ëpp naa jaawatle ëpp naa jéem a jaxase murit it maanaam daa war a àgg ci sax nag dañ kumpa ci yàlla doxub gaa ñi foofu rek la war a yóbbu Sëñ Bay Jaxate gis nga wérdam wi da wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada maanaam da lay yóbbu ci maarifa billahi taala maarifa billahi nag maa liñ jublu mooy tawxidul aarifina ak tawxid rek lañ jublu tawxid mooy nga xam lii ne ci téere yi di ko jëfe ba loolu jeexital ci sa jëmm nga mujj nga xam ne yàlla képp ngay bàyyi xel ci lépp moom ngay jëflanteel ci ñëpp moom ngay maanaam defal ci lépp rek moom ngay jëflanteel moom ngay waxal moom ngay jëfal ndax li ngay def ci nit ñi fi ne
maanaam yàllaay tax yàlla nga ci wàqanteel xam nga boo gisee suufiyanke yi di wax ne jëmmi sant maa ngi koy wax fan yi jëmmi sant ak jaamu yàlla yépp ci dëgg-dëgg mu ne su ko defal ku ma yàlla ndax fi ne tey boo dee sant nit it fi ne jëf jooju mu la defal ba nga koy sant ci dëgg-dëgg suñu borom moo la ko xewale waaw lépp noonu la mel itam ci dëgg-dëgg daanaka doomu aadama yàlla lañ jëflante waaye nag loolu am na ñoo xam ne xamuñu ko teewlu wuñ ko itam boo demee ba teewlu ko nag mu teew fi yow teew sa xol xamal ne yow moom àgg nga ca gaaña loolu donc awliya yi foofu rek lañ ne mooy dem bay jëflanteeg yàlla ci lépp nga xam ne yàlla day teew ci seen xel ak seen xol ak seen ruux lu ñuy defit yàllay tax lu ñuy wax yàllay tax lu ñuy jëf yàllay tax luñ leen wax it dañuy xam ne loolu maanaam message la boo xam ne yàlla leen ko yónnee ngir yee leen ci ay mbir ndax maanaam li ñuy wax asaar moom amul fi ne ñiy màggal si fii mënuñu woon a ñàkk màggal si maanaam lii rek la ngeen mënoon def mën leen def leneen am na ñoo xam ne itam xëy na bëgg nañ ko waaye mënuñoo ñëw am na ñoo xam nag maanaam fas ñu woon a ñëwuñu maanaam mënuñu woon a ñëw itam aslan bu ñu bëggoon a ñëw du sotti maanaam li xew rek mooy li war a xew mooy li mën a am loolu nag ñëpp dañ fa war a dox jëm xamee mbir yi noonu boo xamee noonu da ngay noppalu dara du la jaaxal ci kaw suuf dara du la metti dara du la yëngal itam dara du la xajamal itam dara du rëy fi yow itam bu ko defee nag kon moom loolu rek mooy kàddu yi noo ngi leen di sant bu baax di leen xamal itam am na mbokki télé bi yoo xam ne wax dëgg yàlla moom ñu ngi suñ mbokki télé bi ci bitim réew moom lañ xam ne ñoom noo ànd jataay bi yonente bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy dem Badar ne ca Madina de am na fa gaa ñoo xam ne xur wu ngeen séqi xur wu ngeen jéggi rek ñoo ngi yéen ñoo ko ànd jéggi jéego bu ngeen séqi ñoo ngi yéen ñoo ko ànd ne xabasahumul uzru loolu la waxoon maanaam ngant moo leen téye bu mën ñoo ñëw waaye seen yéene ak seen xel ak seen xol lépp mi ngi ànd ak yéen moo tax ba mu demee Madina xam nga ba muy séddalee lañ jëli ca xeex ba mooy màng mi da leen a sédd Seydina Ousmane ñoom waaw gis nga Sëñ Tuubaa bi muy wax ña teewoon Badar xam nga am na fu mu limee Seydina Ousmane boole ko ca yaakaar naa ci gës bu la kon wala boog ca Mimiya la wax ne moom maanaam qalbu Ousmane maanaam xolam moo àndoon a gaañi moo tax kon am nañ mbokk télé bi yoo xam ne ñu nga feneen waaye seen xol mi ngi ànd ak noonu ak seen jëf ñooñu it noo ngi leen di fasaale bu ko defee nag li ma doon wax sëñ bi léegi rek guddi gi moom maanaam Cheikh Abdou Lahad mu baax ma dara wax ne attan na lépp ba tax na kenn ku ne mën naa toog fi bërëb rek teewlu li mu bëgg lépp ñu ngi ñaan yàlla defe ko ni mu ko bëggee daraja Sëñ Tuubaa waaye nag fasit kuy fas day fas lu rëy ay xaalis ak milliards yooyu lu tuuti la yooyu amul solo daal te daa woyof nañ fas ngërëmul yàlla yal na ko yàlla defal ngërëmum la gën a kawe yàlla boole ca xejjam ya wala ni ca jaam ña nga xam ne ñoom la gën a gërëm ci jaam ñi boole na ci ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci seenu taalibe gën a bëgg ci seenu doxin ñu gën a rafet aw melo ci murid yi boole ñi nga xam ne ñoo doon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu sell yooyu rafet yooyee yal na yàlla defal itam ubudiya gu mat sëkk ci suñ digg ak suñ borom defal nu itam cofeel gu wër ci suñ xol ak suñu xel la sëñ Mbay Jaxate mu baax ma daa wax maroon naa nga bënnal ma teenub cofeel maanaam Sëñ Tuubaa li ci may dara mooy bëgg ko rek ak cofeel ko gi loolu nag yàlla ci yàlla bënnal teen boo xam ne du fer mukk ci suñ xol yi daraja Sëñ Tuubaa loolu laa bëgg wax ne yooyu mooy yi ñu fas waaye gars yi dañu gaaw ci ay milliards moom sëñ bi dalay sonal rek fi ne boo mën a milliard doo màggal seeti boo moytu daanaka boo mën milliard fi ne liggéey yi doo ci bokkati ndax dañ koy weesu wala boog nit ñi dafay weesale da ngay amaat yeneen gars yoo xam dañ lay dugg si bu ko defee nag génne la ci mbooloo mi moo tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga suñu borom yebal na Jibril Seydina Jibril alayhi salaam mu ne ko mu ànd ak maanaam mu ne ko wala boog malayka moo xam ne keroog la njëkk a wàcc nee na ne ko suñu borom nee na bu la neexee mu def la nabiyan malikan
bu la neexee mu def la nabiyyan abdan mooy bu la neexee mu def la buur nga jiite adduna sépp yor lu dul jeex nekk buur bu adduna waaye bu la neexee mu def la jaam boo xam ne ab faqir ngay doon rek di juga ka daanu léeg-léeg nga añ léeg-léeg doo reer nee na waaye Jibril da ko junj ne ko ma tànnal lu mujj li mooy nabiyyan abdan yonente bi ne man tànn naa nabiyyan abdan mooy di ab jaam boo xam ni moom ab faqir lay doon daana ñaan sax allahumma uxsurni fi zumratil masakin xam nga yàlla fi ne ki yow dëgg-dëgg lu jéem a doon lenn fi wetam lu may ab faqir innama sadaqatu lil fuqara yi faqir la ñuy sarax waaye ku yor xam nga kenn du ko joxati dara amul inna al insana la yatgha an ra'ahu istaghna maanaam nit ki nga xam ne yor na ba yëg ne yor na kooku amul luñ koy jox xam nga soxlaatu dara yàlla ki muy jox mooy ki yorul dara ki nga xam daa yëgul ñàkk foofee nag la sunu sang ba nekkoon itam xasidaam yi boo ko yër dañuy gis ne foofee la nekkoon yaa sayyidi ana al faqirul faani loolu la daa wax wa inna dina abdul xaqirul jaani moo tax nag suñu borom jox ba maanaam may yi maanaam ëlëm ñëpp kon fas gi noonu nan maasi fas lu ñuy amal njariñ ëllëg suñu ëllëg daal moom a tàggee su ko defee nag nu xam ne wax dëgg yàlla nii ngeen màggale mooy ngeen ci màggal ndax barki démb ngeen ñëwoon maanaam sëñ Abdou Lahad daa wax ne màggal ñetti fan la dañ koy gàttandu màggal ko gunge ko te def ngeen ñett yëpp ndax guddi gi mooy guddi ëllëg xam nga mooy guddi gaaw bi nga xam ne tey mooy fukki fan ak juróom-ñeent nga xam ne keroog la sëñ bi njëkk a fanaan àll kooku mooy guddi gunge gi xam nga mooy gunge bi kon màggal gi ren moom wax dëgg yàlla sama xol sedd na ci jàpp naa ne itam ne wax dëgg yàlla def na ci tawfeex sedd na itam kenn ku ne itam wax dëgg yàlla lañ la nekk loo yaa nga ca seet na ne kenn ku ne yaa ngi jéem maanaam ndigal lañ la jox nga bañ koo génn gis naa ne itam déggoo gi it gën naa am ak ànd bi te loolu rek moo am solo maanaam lu mu bari yëngu bi te ànd bi amut it du am njëriñ moo tax nañ gën a ànd gën a boole xol yi xam ne noo bokkub liggéey waaw kenn ku ne da ngay nekkal sa morom fa ci des ko defee loolu mooy ndigalul sëñ Tuubaa ci nun te sëñ Bay Jaxate waxoon ne lu dul ndigal amul njariñ lu dul ndigal rek amul njariñ te xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam maanaam mënoo jariñu te toppoo ndigalam te toppoo ndigal moom yoon wi moom yoonu topp ndigal la ak bàyyi tere képp moo ci jariñe moo tax na kon te nii dayre bi nii nu ko taxawale yaakaar naa loolu sax moom tawfeexu suñu borom moo ci am waaye du xel moo xam ne sunu xel la nun ñi maanaam yàlla nu ci barkeb Sëñ Tuubaa rek dañu yàlla roofe ay xalaat lii itam bis bu gënee am tawfeex ba mu gën a jëm kanam dana def liggéey bu rëy rëy ba tax na kon man de li ma leen di ñaan bu wér mooy na ngeen ko fonk te bu dara tax ngeen teg ko fi suuf xam naa ne man moom daana wax ne gaañu ne moom maanaam sama mbir jeena taxawal gi rek moom laa ci amoon waaye nag yéen na ngeen wëy te bu leen dara gàllankoor bu leen dara tax a dëpp maanaam ngeen gis ma ak ngeen mu ñàkk maa gis na ngeen ci wëy te xam ne njariñ la loo xam ni kenn ku ne kenn deful ko maanaam kenn ku ne sa njariñul bopp la ba tax na bu gis kenn wala ñàkk gis kenn wala teewu kenn wala ñàkk teewul kenn bu mu la ci teene waaw ngeen ko wéyal te xam ne lii mooy bëggu Sëñ Tuubaa itam te mooy liggéeyal ko ci wàllu xam-xam ak liggéeyal ko ci wàllu xidma ak liggéeyal ko ci sa jëmm itam ndax daayira bi ñett yooyu rek la mooy wàllu jàngale ak jàng xam-xam ak wàllu zikr ak wàllu dégg nga xidma loolu mooy ak murit loolu de bu ngeen ci wéyee ku jariñu di ngeen jariñu ku jariñu wut di ngeen jariñu ku dajeeg sëñ ba da ngeen dajeeg moom ku dajewuteeg moom it bés dina ñëw ngeen dajeeg moom waaw ba tax na kon loolu mooy sama ndénkaan ci yéen mooy ngeen ngëpp ci te def ci yitte te dara bañ leen a dëpp dara bañ a tax ngeen teg ko fi suuf bul la kenn mën a xajamal itam ba teqal la liggéey bi kenn ku ne na ko def yëfi boppam itam te xam ne képp ku ci mooy te jàpp nga ci buum gu dëgër te di nga jariñu te kenn ku ne njariñ rek lay wër
njariñ moo nu indi fi sëñ bi maanaam bëgg a jariñu moo nu indi fi sëñ bi ba tax na kon loolu nan ci mooy te bu dara tax rek ñu te ko boo gisee mu bëgg ñëpp di àndandoo ñuy màggalandoo ci benn bërëb loolu rek daa jublu bëgg nu gën a ànd waaw xam nga ñaari kër mëne su ko boole ñaari bërëb mëne su ko boole nit day nekk ci lenn moo tax nañ jàpp rek nekk ci lenn benn liggéey ci des yëpp nag nu yéene am ca yéene ju rafet fu ñu ca mën a barkeelu nu barkeelu fa waaye nag waaye liggéey bi moom nu jàpp ci te xam ne liggéey la bu am solo boo xam ne jàpp naa ne dana dëppoo bëggu Sëñ Tuubaa ga wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dama xamul nag dama xalaatoon jataay bi sëñ Tuubaa lu jeexal jataay bi wala mi ngoog wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah waaw fekkee gaañu dañuy jàng waaye suñ bayan bi kat war nañ koo jàng at mu ne dañ daa jàngaat jaayante koog sëñ bi waaw jaayante gi war nañ koo jàng baax na ci jaayante gi nag moom ni ma ko daa waxee rek jaayante la goo xam ni man jàpp naa ne ci sëñ ba la bàyyi ko sëñ Moustapha Lo itam ci la ko sunu wajur wi jëlee woon fan yii rek maa ngi dajeeg doom ji mu ne moom di bàyyam ba mu ko joxee wërd wi ci la ko joxaale itam ma laaj ko ci isnu itam mu jox ma ci muy sëñ Basiiru ndeysaan moom ca fële moom ca Masalik kon jaayante gi moom liñ ci jub rek mooy fetliwaat sunu jaayante ci sëñ bi rek mi ngo buñ ko defee nag buñ noppee gaa ñi jàng ba jege fajar nag noonu ñëpp nu maase def zikrullah la ilaha illallah zikrullah bi gis naa leen am na ci mooy ñuy bàyyi xel ne maanaam loolu ak jaamu yàlla la laa ilaha illallah bii ñu wax ni ak jaamu yàlla la ki koy def daa war a ànd ak teewlu ànd ak teggi nit zikr itam maanaam mu bañu doon rek mel ne dañuy kii nii waaye ak jaamu yàlla la ba tax na ñi koy jiite ak ñi koy dëbbe ñëpp dañ ci ànd ak teewlu ndax fi ne tey xëy na suñ tarixa bi sax ñoo koy waaye tarixa yi ci des yëpp daanaka zikr baatu laa ilaha illallah rek ci la ñuy dox te ci biir zikr boobu sax ci la xawaal yëpp di juddoo moo tax kon buñ koy def noonu ak teewlu ñu zikr la ilaha illallah mi nga kon lu jàng sëñ Ba Fatima bismillah